rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi di Layentibir TV ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy duppee xam sa mbokk tey nag ñu am jotaay boo xamante ni dafa spécial lool ndax ke ñu nar a dalal tey non seulement suñu mbokk la waaye suñu waajur la di kenn ci suñuy magi borom xam-xam fii ci réew mi waaye itam mu jiite xaraka bu am solo boo xamante ni mu mën na ci bopp bi muy xarakatu muy jamaatu ibaadi rahman ki ñu nar a dalal tey mooy docteur Abdoulaye Lam ngir xamante ne moom ak ay yëngutoom ak lenn ci jamaa bi nga xamante ni moom la jiite ak yeneen question yu jëm ci loolu dinañ ci waxtaan incha allahu taala waaye balaa loolu ñu bàyyi ko mu daal di nuyu ak mbokk yi docteur Abdoulaye asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Basiru alhamdulillah حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أدلين وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أكثر من عندنا am mbégte ci seen ziar bi seen ñëw bi ba ci kër gi fii fekk si ma fi ngir def ak man ay émission bi nii ñu war a ubbi di xam sa mbokk kon ñu ngi leen di dalal di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di leen ziar di leen ñaanal jàmm di nuyu mbooleem sénégalais di nuyu mbooleem koo xam ne jot nga ci lii ak foo mën a nekk di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf docteur ci dalal bi ñu dalal fii ci sa barab xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy ngir gën a xamanteeg yéen kan mooy docteur Abdoulaye Lam ak lan mooy tàmbalik njàngam. waaw Abdoulaye Lam benn sénégalais la moo xam ne ci cosaan ab Haalpulaar la sunu cosaan ci Fuuta ni ñu ko sunuy waajur waxee mooy fu ñu tuddee daara xalaay bi ci Fuuta fi lañ dëkk sunu maam Ahmadu Lam fa la jóge woon ñëw Saalum fekk si benn borom xam-xam bu mag bu fi nekkoon bu ñuy wax góor gi Mouhamadou Bamba Sall mu sañcoon ab dëkk fële ci biir Saalum fi mu ne ci région Kaffrine la bokk ñuy wax dëkk ba Bamba Moodu mag ñu bari ci Sénégal jaar fa ci sàkku xam-xam bokk na ci mag ñu fa jaar Maam Mor Anta Sali dañuy wax sax ne sëñ Moodu Bamba Sall moom lañ dippee Cheikh Ahmadou Bamba rahimahumullahu taala jamian wa nawwara lahum fi quburihim foofu mooy sunu cosaan kon tëb naa Fuuta ñëw directement Bamba waaye dëkk yi dañuy màgg di jur yeneen dëkk di toj ba man maa ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Maabo soriwul Mbirkilaan soriwul Jaamal wala juddoo waaye bu ma fi juddoo tam ba am juróom benn weer la sama waajur toxu ji woon Ñooro ànd ak papaam boobu ba léegi nag Ñooro mooy suñu dëkkuwaay ci sama wàllu yaay ñoom ñu ngi dëkk ñoom itam war xoox ci Jolof fala seen maam jóge Amadou Ñang Njaay moom itam ñëw Bamba sàkku si xam-xam wala ñuy wax sax ne góor gi Ahmadou Bamba Sall bi mu génne àdduna doomam ñuy wax Samba Jale moo wutu góor gi ca daara jaak jumaa jaak njàngaleem ak lépp njàngaleem xam-xam ak lépp lu mat fanweeri at doog a jël mbir yi delloo ko wàccaan leen dal di jël ay bagaasam ànd ak waajuram booba ak i mbokkam ñu génn dem toxu ji ci beneen dëkk ngir delloo ndénkaane li nga xam ne góor gi ko dénkoon kon
loolu mooy cosaan ni ci wàllu mbokk gi ci wàllu meen ak geño léegi nag ay saalum saalum lañ ko ba léegi waaw saalum gépp gorawante moo ñu boole ak ñoom kon loolu mooy wàllu cosaan gi su fekkee ne ci wàllu njàng la tam sama maam bu góor bu jur sama yaay di taaw ñu koy wax Serigne Sam Ndiaye Abdullahi Ndiaye la tuddoon waaye tur wi siiwoon mooy Serigne Sam Ndiaye Koungheul la moom itam mujjoon nekk ñu sedd ma sama maam bu jigéen ba pare sama maam bu góor boobu moom lañ ma tuddee man moo waral Abdoulaye Lam ji tax ci biir famille bi ñi Sam lañ may wax ñi di wax Tamsir sax ndax Tamsir Sam Ndiaye lañ ko wax bu ko defee foofu laa dalee jàng ci moom moo dalal ba seen memara liif laam asa xeer ci ni mag ñi daan jàngale waaw ma amee juróom-ñaari at ba ci kanam tuuti sama papa jëlee ma yóbbu ma indi ma ñooro yóbbu ma dëkk bu ñuy wax ñeseen waalo ñi sant ñas tey te nekk Saalum seen maam Ahmadou Ñas mi jur Alaaji Abdoulaye Ñas bi ma ba wootee jihaad ji ñu bari tam fekk si ko moom fa mu installé woon dëkk ba mu tudd ñeseen ñoom dañoo defoon ay installation yu bari waaw Amar Anta Sali fii Poroxaan dégg nga maam Ahmadou Ñas installé ñeseen keneen feneen ak ñi ñu fekk si Saalum góor gu mel ni Matar Kala Dramé fële ci kaw Ñooro moom itam dëkk bu ñuy wax Dramé démb alors nag ñooñu noonu ñoo yoroon diine ji Saalum nekk ci seen jihad pour islamiser rip particulièrement ak lu ñu mën a islamiser dëkk boo ñu wax ñeseen nag fa laa jàngee alquran ci ku ñu wax Alaaji Ahmad Ñas nga xam ne moom waajuram ñu ko jur dégg nga moo Alaaji Abdoulaye Ñas ñoo bokk benn baay laa jàngee alquran gannaaw bu ma jógee sama maam ba agsi suratul Ahqaaf jógee fa sama papa jël si waat ñu indi ñu Ñooro toog nag pour jàngale ndax moom doomi daara la def na daara nee na ma def naa daara ñaar fukki at ak juróom lu ma lekk dama ko yalwaan waaw góor gu mënoon alquran boo xam ne bu génnee buy ñibbi si ci kër gi li ngay xamee ne mooy ñëw alquran ji ngay dégg muy riir muy tariwaale di ñëw moo tax li ëpp ci alquran moom itam moom ko jàngal kon loolu mooy njàngam alquran mi mag ñi dañ ci doon sonal ci seeni waajur ndax bëgg ñu nekk nitu alquran ñu leen di sant bu baax ca loola di ñaan yàlla ñun lu ñu xam ci alquran lu ñu def rek yàlla nañ ko yàlla nangul def ci seen balance su jëf fi misaani xasanaatihim yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim léegi nag bi mu jëlee jàngal ñu alquran ba gis ne baax na mu delloo ji ma ñeseen ndax foofu dëkku sëriñam la fa def fa ñetti at 73 14 15 ba école tëj 76 ma jàng ko arab ci ku ñuy wax Alaaji Ñang dëkkoon Misri diine sax bu baax bu ma bëggoon wax ne dafa daan jàngal ci école ba ndax boobu jógee naa ci daara ji ñi ma bokkal classe li ma amuñu ko bu wàccee ci kër ga dalal ma leneen bokk na téere bi ma teel a jàngal Ibnu Ashir mokkal ci lu bari macha allah dafa ñetti at doog a ñëw nag Kaolack muy continuer ci sama njàng ndax ay jamiya ñoo doon am moom école yi ci àll bi jamiyatu shabab al islamiya boobu noonu mu ñëw nga xam ne Baaba Lamin mu Baay Ñas moom lañ defoon muy seen mudirul am amoon nañu école Jaleñ foofu laa jàngee nag ñaari at jógee fa dem école sëñ Murtala Azhar bi ne Kaolack ñun ñoo fa njëkk am shahada ibtidaaya maanaam certificat tuddee CFEE tey
ñoo ko fa njëkk am ñun suñ promotion boobu en 1979 ma def fa 6e donc jógee fa dem école Nazirou Niass di doomi Baye Niass école bi Cheikh Ibrahim Niass taxawaloon ci fa ñuy wax Saam ci Kaolack ba léegi ma nga fa la amee li ñu tuddee BFM waaw 81 82 ci année scolaire boobu nag léegi li ci des ci sama njàng moom dem ci ay cheikh di jàngale ba Jamaat Ibaadu Rahmaan organisé seen bac xanaa 90 lay doon wala ñu organisé première fois bac boobu maa ngi Ziguinchor ñu ma dal di ñëw def candidat libre fii ci Thiès am bac maa jëloon 7e ci ñooña léegi nag ba année scolaire wala année académique 91 92 93 université islamique Mohammed Ben Saoud bi nekk Mauritanie seen succursale bi ne Mauritanie ñëw fii Sénégal jël fi ay étudiants ma bokkoon ci ñi nga xam ne defoon nañu examen d'entrée ba ñu jël ñu nekkoon fanweer nit ak benn waaw fanweer nit ak benn ñu admis dem Mauritanie ñii dugg université direct man ci ñooñ laa bokkoon ñii ñu yóbbu leen ñu commencé def seconde premier terminal am ci ñaar ñoo xam ne ñoom biñu demee dañ def terminal direct muy ku ñuy wax Cheikh Makhaji ak Mohamed Serigne Anne def fa ñeenti at yàlla def ma am li ñu tuddee bachelor muy bac plus 4 ans mu tolloog maîtrise ci système francophone bi daal di génn yàlla def ma nekkoon premier de sama promotion alhamdulillah am mention excellent waaw léegi bi ma ñëwee Sénégal defaat naa fi 1 an et demi fin 98 ma jógee fi dem Jordanie Urdun daal di inscrire foofu ci al Jami al Urduniya muy seen université bi gën a mag ci dëkk boobu University of Jordan ma def fa moom itam daanaka ñeenti at am fa diplôme bu ñu tuddee master degré muy bac plus 7 wala plus 8 ci al fiqh wa usuluhu sama taxasus fiqh ak usul la sama la nga xam ne moom laa ko sanctionné mooy li ñuy bind ab étudiant buy jeexal day bind dara loola mu ngi ñu ngi ko intitulé woon onwaan ba moo nekkoon al-ghina wa atharuhu fi sharia al-islamiyya nga xam ne bi ma ko présenté août 2002 bi ma génnee SAR rek dafa am benn maison d'édition boo xam ne dañ maa woo waxtaan ak man ne ma dégg nañ écho yi dañ ko bëgg a édité ma dem seeti leen ñu waxtaan d'accord ak man ma ñëw gis samay professeur waxtaan ak ñoom ñu ne ma liñ la proposé baax na man leen bismillah ñu édité ko livre bi génn le 1er janvier la génnoon 2003 ñoom nag biñ koy génnee pour tur wi gën a nekk tur mën a capter nit pour nga mën a jënd livre ñu ngi ko intitulé ahkamul aghniya fi al-fiqh al-islami bi ma ñibbisee 2002 octobre 2002 début octobre 2003 ma def concours école normale admis def sama formation ñaari at génn ñu affecté ma nekk professeur ci lycée professeur d'enseignement secondaire am FKS donc lii mooy njàng mi ci diggante bi nag lu bari am na fi ndax ba nekk Jordanie jàngaat na alquran ma am ijaasa ci riwaayatu Hafsin ak Shu'ba ak Qaaluun waaw ab jàngkat moom du lañ di jàng waaye lii daal yaakaar naa tënk naa fa ma amee dalee jàng ba fi ma génne école normale am sama KS. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilah macha allah barakallahu fiik wa jazakumullahu xayran ci leeral yu am solo yooyu lu aju ci seenu daanaka ndaw ak seenu njàng ba fi mu xam te ne affaire mujj toll dañuy dégg docteur Abdoulaye Lam loolu tam diggante bi fan la
dem ba loolu am ci maanaam fan ngeen amee doctorat. wa alhamdulillah sëriñ fi mu ne nii ab doctorant la maa ngi bind sama thèse doctorat fi mu ne nii maa ngi koy bind mu aju ci wàllu banque islamique mais damay barki dem rek la ma am soxna su baax su créé daara def ko waqf ak ya ca topp seet ci fii ma ne ko duma docteur Sénégal nag docteur Abdoulaye Lam la ñuy wax waaye duma docteur diplôme bi ma am wax naa ko master degré la tudd en anglais bu dee ci arabe magistère la ñuy wax mooy bac plus 8 ans maximum wala 7 ans selon ji université yi nga jàngee arabophone yi génn jàng ci pays arabe yëpp ku ci indi doctorat def na bac plus 12 fukki at ak ñaar gannaaw bac parce que ñeenti at ngay def pour am bachelor bi def ñeenti at pour am magistère bi def yeneen ñeenti at doog a am bac bi ak retard yi nga xam ne moo ci ay moo tax ku ñibbisi da ngay fekk nga màgget tuuti fi mu ne rek la xare yi ñibbisi fekk ñu amee doctorat fekk ñu nekk xare mais ñi leen jiitu ñëpp bu ñuy ñibbisi dañuy màgget da ngay am 40 ans wala loo xam ne alors jege na ko njàng mi dafa gudd système francophone bi moom njàng mi dafa bëri ay complications dañ lay def licence nga am maîtrise nga am alors DEA ci yenn branche noonu lañ ko tuddee après nga doog a am doctorat 3e cycle doog a am doctorat d'état kon noonu la léegi nag ñenn ñi nga xam ne xam nañu ma bi ma ñibbisee suñu benn mag ñuy Xaasim Njaay prof arabe la woon bi mu xoolee samay diplôme ak at yi ma jàng mu ne mais lii mooy doctorat 3e cycle moom moo ma njëkk a tuddee doctorat Abdoulaye Lam turuy law turuy law ba léegi waaye damay am fierté ci wax ni du ma docteur aw ma doctorat donte système LMD bii na fi tey bac plus 8 mooy doctorat ala kulli xaalin noonu la tëddee am na solo waaw barakallahu fiik gannaaw njàng mi ku wax gannaaw jàngale xëy na am nga loo junj ci wàllu yëngatu jàngale mooy jàngale ci école gouvernement bi ate ndax am na yeneen yëngatu waat yu aju ci wàllu jàngale ak sax ci wàllu daawa waaw ma njëkkee jàngale mi bu dee wàllu jàngale moom comme ni ma waxee professeur arabe la di jàngale ci gouvernement bi pour l'enseignement secondaire ku bëgg jàngale ci Sénégal ci li ko commencé 6e ba terminal faaw nga jaar école normale ñu formé la waaw donc maa ngi fa duggee ci niveau maîtrise bi laa fa duggee c'est difficile à expliquer parce que sama bachelor bi ma jëlee Mauritanie équivalence su maîtrise la ndax bac plus 4 la ak mémoire mais bi ma ñibbisee sama diplôme bi ma jógee Jordan laa déposé nga accepté ko alors bi ma génnee année scolaire 2005-2006 ñu affecté ma Oussouye comme professeur de latin ma jógee fa ñëw lycée Thiaroye boobu ba léegi maa ngi jàngale bu ñu yàlla defalee taw bi ren année scolaire bi ci laa war a incha allahu taala dem retraite alors kon loolu mooy sama métier ci wàllu njàngale lu ko jiitu nag sëriñ man maa ngi commencé dugg classe njëkk dugg classe jàngale 1978 laa njëkk ubbi as école ñooro suñ koñ ci vacances yi commencé jàngale bu la neex nga ne boobu ba léegi ab jàngalekat la 78 ba tey ab jàngalekat la alors léegi jàngale naa école sëñ Cheikh Mbacke Daaru Xuddus bi nekk Ziguinchor école Jamaat Ba Rahman bi njëkk a sos Ziguinchor jàngale naa fa jàngale naa école Jamaat Ba Rahman bi nekk Diamaguène ñu koy wax Abdoulaye Ben Yassine moom lañ ko tuddee jàngale naa école Falah bi nekk Kaffrine fi ñu tuddee Juma Bambara def naa fa benn année scolaire jàngale naa loolu mooy li jiitu ma dem Mauritanie
waaw bi ma ñibbisee jàngalewaat naa ci école Jamaatu Rahman bi nekk An-Nour si Sébikotane école bi moo tudd An-Nour ci centre bi ñu tuddee El Hadj Malick Sy wala dëkkoon sax muy internat ma dëkk fa ak élèves yi ak sama njaboot yor fa ab liggéey ci administration bi maa doon surveillant général bi maa doon sax caissier bi formé nañ ma sax pour les soins premiers li ñu tuddee isaafatil awwaliya xale yi ku ci gaañ wala boppam di métti yooyu yi ñu koy njëkk a defal balaa dem hôpital ba pare di jàngale li ñu tuddee étude islamique wala éducation islamique ma fa jógee nag dem laa doog a dem Jordanie bi ma ñibbisee itam continué naa jàngale ci école An-Nour boobu nekk si Sébikotane at ji ma nekk école normale xam ne bu ma nekk école normale lundi mardi mercredi jeudi vendredi boo wàcc ñëw An-Nour def fa vendredi ci bët set di samedi ak samedi bët set dimanche ci ngoon ma ñibbisiwaat Ndakaaru xëy lundi dem jàngale ji dem jàngiwaat alors école normale bon bi ma génnee école normale ñu affecté ma comme ni ma ko waxee mën naa wax ne 2000 année scolaire 2007 2008 ma commencé jàngale encore ci kulliya docteur Ahmed Lo kulliya al-Ifriqiya li dirasat al-islamiyya ma commencé di fa jàngale moom itam li ëpp ci la ma fa jàngale fiqh la astaghfirullah usulul fiqh la surtout première année donte jàngale naa ko première année jàngale naa ko deuxième année fiqh tam jàngale naa ko première année deuxième année troisième année jàngal naa leen lu ñu tuddee qawaid fiqhiyya jàngale di siyaasa shar'iyya quatrième année ay at maa fa doon jàngale alors li ñu tuddee faraid muy miraas ak li ci aju biñ ubbee tam master jàngale naa fa maqasidu sharia ci niveau master ak faraid muy miraas bi mu doon jàngale quatrième année fi ñu tuddee kulliyat al-i'mar lugha al-arabiyya dirasat al-islami muy kulliya bi école Falah waa Falah ubbi fii ci tolloog Fora ci Dakar ci route nationale bi Fora mooy fi ñuy jaayee nag noonu ci tolloog jàmm gan ak si Kambaaw alors moom itam ba mu ubbee ba léegi mën naa wax ne 2010 wala 2011 ba lundi bi passé dem naa fa defi sama cours jàngale naa fa taarixu tashri' al-islami jàngale naa fa fiqh ci ay niveau yu wuute ba léegi fiqh laa fay jàngale at yi yëpp lu war a mat 7 ans peut-être ci quatrième année nga xam ne fiqhul muamalat al maliya laa fay jàngale li tuddee transaction aju ci wàllu njaay ak njënd ak yu demee noonu moom laa fay jàngale ak économie islamique ci premier semestre bi deuxième semestre bi dama fay jàngale mooy li ñuy tuddee al jinayat mooy lu aju ci code pénal ci l'islam alors loolu laa fay jàngale sinon sama kër fu ma mën a ne école macha allah ko ubbi nit ñi ñëw di jàng si waaw dëkk naa cité Ousmane Fall mooy cité waa Saar yi fële jàkkaarloog raffinerie de Mbao dëkk naa fa 17 ans dama fa dëkk yëpp damay jàngale ci jàkka ji jàngale naa fa Laxdari jàngale naa fa du bëree bëri ci risaala di fa firi alquran encore waaw bi ma ñibbisee ñëwee Thiès ak léegi nag yàggagul at laa fi am ak weer ak lu topp moom itam kër gi nit ñaa ngi fiy ñëw di jàng si am na dars boo xam ne maa ngi koy def par quinzaine àllarba bu ñu ko defee àllarba bi tëb bi ci topp bi ci defaat ñu def ko commencé di jàngale bi daal di mujtahid ci départ la toll ndax introduction yi muqaddima bi nga xam ne moom la borom téere bi def ci la ñu tàmbalee alors te jeexagul waaw sinon boo ñëwee ci wàllu finance islamique encore am na ay institution yoo xam ne dama leen defal ay formation alors ci finance islamique kon ñun suñu dund yëpp jàng ak jàngale la. alhamdulilah macha allah salaamaaleykum. alhamdulilah yal na yàlla barkeel te nangul leen bu baax a baax te yokk fan wi te wéral cër yi bu baax a baax ci biir seen jaar-jaar ci wàllu jàng ba ci sax jàngale tudd ngeen jamaatu Ibaadu Rahmaan bi nga xamante ne jamono ji yéen a ko jiite. buñ mënoon a xam lenn ci lu jëm ci ay maalumaat ci jamaa boobu ak ni nga ci duggee ba ni nga ko jiitee.
waaw alhamdulilah balaa ma dugg ci Jamaatu bi Rahmaan sax damay mottali ci njàngale mi bokk na ci li may jàngale muy alquran bi ma wax ne am naa ci lijaasa ci riwaayatu Hafs ak Shu'ba qaaloon am na ñuy ñëw ci kër gi di jël si loolu kon ci bëriwuñ xam ne ay sëñ daara lañ yu toog yor seen daara lijaasaal naa ci quelques-uns bëriwuñu ñoo xam ne am nañ ci lijaasa ci man am na ba fii mu nekk nii ñoo xam ne ñu ngi ñëw di jël si alquran waaw loolu daal mën nañ ko wax am nañ yeneen lijaasa yoo xam ne nit ñi xamuñu ko am naa kay boo xam ne ay lijaasa la ba fees waaw ndax boo génnee ci biti soo amee ful la dangay boole njàngam université yi ak dem ci ay borom xam-xam yu mag toogaat sukkaat ci seen kanam jàngaat ni ma ko defee ci alquran defee naa ko ci ñeneen di nuyu sama sëriñ ci alquran Cheikh Tawfiq Damra ne la guddal aw fanam alors Cheikh Chouaïb Arnaout man naam dégg ngeen ko bokk na ci samay sëriñ yi nga xam ne jàng naa ci ñoom xadis ak tafsir al Qurtubi moom la daan tafsiré ak itam aslaf ci lugal arabiya xam ne kitaabul xayawaan bu jaahiz la daan jàngale waaw yooyu itam dama ko doon mottali ci njàng mi di profité di ñaanal samay sëriñ yëpp yàlla defal leen tawfiq dinaa ci tudd Cheikh Daouda Ly nga xam ne bi ma nekkee Ziguinchor tudduma école bi ñu tuddee Fatou bin Abdul Aziz ci Ziguinchor jàngale naa fa Cheikh Daoud ñoo bokkoon di jàngale muy sunu mag ma ñëwaat ne ko dama bëgg jàngaat alquran ci yow mu ne ma wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir doom ma di wéy ca ngoon ga ma war sama welu dawal dem këram commencé jàng jël ci moom alquran juróom-ñaari weer yi ma njëkk a toog ci kanamam rek ci la révisé waat wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billatii hiya ahsan ba naas ci riwaayatu Qaaluun alors kon ilmul qiraat ci moom laa ko njëkk a ñamee waaw yàlla defoon li ma waxoon am mu yomb ci man lool alhamdulillah ba pare ma jàngat ci moom naxwu sharhul Kafraawi macha allah jàng ci moom aslaf ci albalaaga alwaadiha waaw mu ngi fii Dakar Jaxaay ñu ngi koy nuyu di ko ziar al Oustaz Abdul Karim Guèye dëkkoon Canaba te gaañu nekkoon Géejawaay lu bëri ci risaatum Abi Zayd al-Xayrawaani moo ma ko jàngal ak Oustaz Malick Ndiaye nekkoon fii Thiès mujj nekkoon amiru Jamaatu bi Rahmaan bi muy gaañu waaw ñooñu bokk nañ ci samay Oustaz jàngale naa tam école Falaax bi nekk Jaleñ Kaolack Abubakrin Siddiq sunu mag Ibrahima Cissé directeur bi ñu ngi koy nuyu au passage ba pare ay doomam vacances ñaari vacances yoo xam ne dafa leen daan jox ma leen di jàngal alquran waaw kon yaakaar naa lii wax ci jàng bi ak jàngale doy na bu ñu taxawoon concentré fàttali ko leneen doyaale na incha allah xam naa ngir jeexal wàllu jàngale bi sax yaa ngi junj ay xiraat yoo xamante ni yàlla defal na nga am ko waaw ak itam tàmbali sax di ko jàngale ku bëgg a xam yan xiraat mooy yi nga xamante ni mënees na koo am fii ak ku bëgg a ñëw di jàng si naka lay dem waaw sëriñ bu dee ci xiraat yi xiraatu Aasim rek laa am mu mat muy riwaayatu Hafs ak Shu'ba moom benn qiraa laa am muy qiraatu Aasim riwaayatu Hafs ak Shu'ba min tariqi Shaatibiya bu dee loolu Abu Taha Muhammad Ali Guèye képp moo ko jëlagum ci man qiraatu Aasim ak ñaari riwaayam waaye am nañu jël ci man riwaayatu Hafs mel ni sunu mbokk nekk fa daara Adja Bint Jaw daara Kayre ak sunu mbokk Habib Fall yor daara fii moom itam Sébikotane dégg nga ak sunu beneen jarbaat boo xam ne mu ngi génnee daara Mohamed Lamine Bara Niang di rakko Mohamed Gueye ma fa njëkk a mokkale rakkam muy ngañ moom itam am na ci ma riwaayatu Hafsin
am na nag ba fi mu ne nii ñuy ñëw di jël si mais Shu'ba moom Muhammad képp moo ko jëlagum ci man waaw sinon am naa genn wàllu xiraa muy riwaayatu Qaaluun nga xam ne ci qiraatu Naafi' la bokk waaw loolu nag wax naa ne kër gi daara la ku ñëw bëgg ko am na ñuy ñëw ba léegi di jàng si ku ñëw loo ci luñ ci man ñu jox la ko ndax xam-xam moom joxe rek inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinati wal huda min ba'di ma bayyannaahu linnaas fil kitaab walaakin ya'lamullaahu wa ya'lamu llaahi waaw gannaaw xam-xam boo ko nëbbee yàlla rëbb la amuñu droit nëbb ci daara ku ñëw liñ ci xam yëpp ñu ne la acca bismillah mu ngi nii ñu yem ci ak yow waaw ñu ngi jégalu mottali nañ li jëm ci njàng ba njàng ak laaj bi nga laaj dafa am solo alhamdulilah ñu ñëw ci jamaa bi ak ni nga ci duggee ba daanaka ni nga ko jiite waaw Jamaatu Ibaadu Rahmaan moom dem Ziguinchor décembre 83 sunu benn mag nekkoon fa utal ñu liggéey damay faral di wax ne li ma jàng ci tubaab bariwul waaye ci laa njëkk a lekk xaalis ñu affecté ma ci àllu Kolda bi fu sori ci département Médina Yoro Foulah na am ñetti point de collecte ci gerte gi laa doon liggéey boobu li ñu tuddee encadreur de base c'est quoi yi ñu tuddee sélection gerte gi mat jiwu ak variété bi ñu bëgg bay yow yaa koy xool ba gis ne baax na gérant bi doog a am droit jënd ko loolu liggéey loolu moom mu yóbbu woon Casamance ci société bu ñu tuddee SONAR société nationale de prévisionnement du monde rural boobu ñoom ñoo yoroon jiw bi baykat bu jaayee ñu jël 20 francs ci kilo jiw gerteem dencal ko bu jiw jotee ñu jox ko jiw nga xam ne du ko jënd du ko leb malheureusement année boobu campagne 83 84 la SONAR dal di disparaître waaw foofa nag jamono yi ma nekkee Ziguinchor fin 83 début 84 li ñuy tuddee guddik ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab Sénégal miin ko tuddee kazu rajab fi mu ne nii ka mooy ñaar fukk zaay mooy juróom-ñaar ñu naan kazu rajab mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab laa dem ci jàkkay sunu koñ mu jàkk Signa Imam Baro ma fa doon jiite ñoo jàkkaarloon kër dem ci jàkka ja fekk ñu fay def ab waxtaan ci Isra ak Mi'raj ku ñuy wax Oustaz Abdul Xaadir Dem moo ko doon def dëkk Sokone bokk ci famille boobu gaañu ne rahimahullahu taala mu doon def waxtaan wi am solo lool ma tasee fa ku ma xamoon biir Saalum muy Alaaji Saliou Diago dëkk ci gannaaw wax ngoon dëkk bu ñu naan Medina Thiamène waaye Ziguinchor la doon liggéey Sonacos fekk moom xamoon naa ne ab ibaadu la moog seen waa dëkk moom joolu lu jeex la woon ndax ibaadu gi tàmbali gi yombutoon de dafa métti woon waaw muy ko baax nag mu gis ma fa kontaan lool bi ñu ànd ba suñu kër moom mu continué nekk ñoo bokk mel ni mbedd alors suñu amee waxtaan yëgal ma ñëw fekkee ab diir ndeysaan boo xam ne noonu la ñuy def léegi nag léeg-léeg en tant que ibaadu man boobu maa ngi jógee kër Baay Ñas ab taaliba Baay laa woon falaa jógee ñëw li ñuy wax léeg-léeg am ci lu tubaranke ci man mais lu ci tubaranke moom gannaaw yàlla dafa ma bindee ak dal dama ñu ci saari wax ko ne waaw nee ngeen nangam lu ci tontu day jël téere jox ma dem liira sam bopp Minhajul Muslim la ma njëkk abal ci téere ma liir Minhaj xam nga masala yi moom xóotalu ci noonu mais boo ko liiree dina leer liir wàllu li jëm ci aqida liir ko li jëm ci axlaax muy jikko yi liir li jëm ci fiq bi am lu ma ci liir ba yi ma ko doon laaj ma gis ci départ tuuti
mais en tant que ku jàng ba am niveau boo àgg mais dem am na brevet arabe ba pare te bu njëkk attention niveau yi dafa baaxoon. diplôme mën na tuuti waaye fekk. diplôme bi mën na tuuti mais niveau bi baax. ak li ma foraatuwaat ci ay cheikh boole. alors biñ paree ci minhaj bi ma posé waat ko yeneen question pour gën a xóotal mu jox ma Riyadu Saalihin nga xam ne moom texte yi la lay waxal direct. qaala Allahu qaala rasul. ma liir ko ay fan delloo ji ko laaj ko ay laaj wasila. mu jël ab téere bu ndaw bu ñu tuddee al qawlul jali fi xukmi tawassul bin nabi wal wali jox ma ñu ko liiree guddi googu nelaw ma yaram bi dafa tàng jër ma téye téere bi ay fan dem delloo ji ko léegi nag continuer di fekkee seeni waxtaan ba pare di xooloo ñoom xooloo ànd ak ñoom 84 85 nekkoon faak sunu mag yu baax Ablaye Diom moom laa tuddee sama Abdoulaye bi sama taw ñu yaatu dënn lool uuf ñu nekk ay xale nangu sunuy critique ak nangu sax attaqué leen ñu ree rek noppi ak sunu beneen mag bu ñuy wax Mouhamed Diop mu ngi fii Thiès moom Sonatel la nekkoon boo jamono jooju parce que bii ma tabax nii moo ma ko may jazaakallahu xayran ñu yaatu lool uuf ñu ak Abdou Khadir Dem moom ma doon wax Sas Ndiaye Sokone lañ ko daan wax Mouhamed Ndiaye ak ñeneen ñañ fi fekk ay Saliou Diago mi ma wax sànq ma jógoon Saloum ma fekk ko fa ñuy ànd ki defi waxtaan chaque samedi dimanche benn bi sax maa leen attaqué ngeen ni bidaa def waxtaan samedi dimanche bidaa la yoon ci mos ko def samedi dimanche di def ay seen conférence yi mos am ci l'islam waaw waaye ñu nangu samay critique yaatu dënn te moo gënoon yem ci ñoom seen yaatu dënn gi sama critique yi ak sama indiscipline sax léeg-léeg wax ci seen réunion yi bu wicc ci sama loxo gerte dem te dañ may toléré su paree mel ni nekk waaf waxoon dara bu loolu képp tooñ ko sax ñoom wax dëgg yàlla loolu nag damay profité wax dawaat yëpp dañu yaatu dënn dañu bi seen dënn yaatal ko kadalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum nii nga meloon dem barki dem yàlla la baaxee rek du sa ngóora waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla daa tagg léppam ay bokk na ci lim ko taggee wa innaka la ala xuluqin azim yow borom jikko yu màgg nga waaw noonu laa def ba 85 ñu indi ma ñëw Jamaatu Rahmaan boobu dafa am colonie de vacances boo xam ne xale yi la ciy dajale mais di ci defal formation mag ñi tam mu nekkoon fu ñu tuddee Ahmed Malick Sy fii ci tool ak poste Médina diggante institut islamique ak poste Médina am na benn CM bu fi nekk ñu bari duñ ko seetlu fa la nekkoon ma ñëw gis fa nit ñu bëri xamanteeg ñoom macha allah étudiants yi jóge université di dund sunna macha allah ustaas yi bëri ustaas Alioune Gueye ustaas Darame ustaas Sidi Halilo ustaas Mbaye Seye Gueye bi nekk Thiès dégg nga ak ñeneen ñu bëri ustaas Babacar Gueye vraiment gis seen comportement gis seen xam-xam gis seen bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis seen bëgg alquran gis seen njàngam alquran mu set seen waxtaan yu leer ni bëccëg bu ma jógee ñibbi si ngeen soog ma changé ndax ña fa nekk mën naa am sax boobu man ci ñoom ci dañ naa boole ci borom xam-xam yi waaye bu ñëwee fi fekk naa fi ñu mësul àll gën maa baax comportement seen jaamu yàlla ëpp sama yos bu guddee ñu teel a jóg di jàpp di julli wala dina yabituna rabbihim sujudan wa qiyaman mu gis maana yooyu ñu koy dund macha allah bi ma delloo ci lañ ma jox carte de membre moom léegi membre nga par force après mu jël 88 ñëwaat naa Ndakaaru bon ñu ne Ziguinchor di continuer di liggéey loolu yëpp mënu ma ko fay wax ay continuer di liggéey ba 88 ñëw naa seen benn alors colonie encore fii ci fu ñu doon tuddee CS Canada mooy fi ñu tuddee tey lycée Pikine mu dend ak tribunalu Pikine bi
ci buntu Géejawaay noonu alors noonu la dellu si Ziguinchor vacances itam dama doon ñëw naa fi colonie fii école Lat Dior yaakaar naa la tudd benn privé def naa Pétavin Saint-Louis colonie de vacances yooyu ñëwaat lycée Malick Sy colonie de vacances am na fi beneen colonie de vacances Kaolack wax ci biir bu Kaolack bi ci vacances su de 92 ci lañ dem Mauritanie nag donc diir boobu yëpp maa ngi ci Mati Ba Rahman bi may dem Mauritanie tam wax dëgg yàlla sax si de gaali loo boobu muy amir moom moo dem Arabie Saoudite lijjanti fi ay bourse ñëw séddoo ko diggante Jamata Ba Rahman ak Al Falah moo tax ñi doon dem ñëpp ñun ñi demoon ñëpp ñi jamaa bi lañ ñi Al Falah bi gannaaw bu waa institut bi ñëwee def fi ay test jël ñu alors yóbbu bi may dem tam étudiant wu Jamata Ba Rahman maa leen jiite woon Cheikh Abdoulaye Sané di ngeen koy dégg te mu ne Touba toppoon ci sama kaw boobu membre Jamata Ba Rahman ci suñu jeunes yi bokkoon waaw ki ñu jiite woon ñun étudiants yëpp nag moo doon Aboubacar Ba imam Aboubacar Ka imam ka lañ koy wax bokkoon Al Falah dëkkoon Jolof di ko baax ko yaatu dënn alors monuma lim ñëpp imam Assane Seck léeg-léeg ngeen dégg ko ci la bokkoon ci promotion boobu Oustaz Zakaria Cissé Bachir Sow imam Bachir Sow bu Jolof Ousmane Dieng bu Caajaay ak ñeneen ñu bëri Aline Gueye bu Kër Mbir Ndaw di mag ci ñoom Makhtar Gueye seen baay yi bokk waaw sëñ Aan waxoon naa ko bu Njaxu sëñ Mohamed Congaan bu Tëngéej Abdou Karim Gaye bu Louga alors Ablaye Faye bu Mbour ma Ansoumana docteur Ansoumana Sankharé bu Dakar ak ñeneen ñu bëri ñoo àndoon alors dem bi ma ñibbisee itam continué waat ci Jamata Ba Rahman li ma fi ne aussi seen étudiant la li may ñëw toog ak ñoom bu may dem itam toog ak ñoom bu ma ñëwee itam toog ak ñoom waaw kon ne di liggéey ak section bu Kaolack parce que gannaaw Nioro laa dëgg maa ngi Saalum Kaolack laa xawoon basé may jàng ci école Sëñ Mourtala ak école Nasir Niass mu Baye boobu Kaolack laa nekk bi ma ñëwee itam ma kon ne milité ci Jamata Ba Rahman ci Kaolack ba ni ma jeexal Mauritanie alors bi ma fa jógee ñëw Dakar itam ñu ubbi An-Nour ma ne fi itam ci seen école laa nekkoon di jàng ak jàngale ba ni ma dem Jordanie aussi ci ñoom ñoo ma yóbbu Jordanie kon ñoo ma yóbbu Mauritanie ñoo ma yóbbu Jordanie Sos Malick Ndiaye moo nekk ci am tukki alors wala boobu moom moo am buntu bu nit mën a jàngee mu laaj Oustaz Zakaria Cissé bi ngeen di dem bi ngeen di jógee Mauritanie ku rawoon mu ne ko Oustaz Lam mi boobu bi mu ko wax boobu ñu ngi fële Colobane Al Falah benn cérémonie bu fa amoon Oustaz Malick demoon fa mu ne ma kon na nga defar sa dossier ñëw bu yónnee ko Jordanie am nañ fa ab minha ab bourse après yónni samay dossier bi ma amee inscription ma jógee fii dem li ma fa nekk yëpp tam maa ngi jokkoo ñoom ba ni ma ñibbisi bi may dem An-Nour école bi ne si waxtaan laa jógee def direct aéroport bi may ñibbisi aéroport direct An-Nour laa def ñoo ne yéen yéen a yónni woon ma jàngi maa ngi waaw boobu ba léegi nag maa ngi continuer ci jamaa bi am naa fi ay responsabilités yu bëri bi ma nekkee Ziguinchor bokk naa ci commission enseignement bi ma nekkee Ziguinchor bokk naa ci commission jeunesse bi ma nekkee Kaolack topp naa ci ki jiite section bi muy sunu mag Chérif Diao mu koy nuyu ma jiite commission daawa liggéey ci ak Saalum Badara Ndaw moom itam membre GIR la woon diggante ay at waaw man naa wax 92 ba 96 mu ci Jamata Ba Rahman alors nekk imaamu mosquée bi nekk ci centre bi ñu tuddee Maba Diakhou Ba rahimahullahu taala ci Kaolack ñu daan ànd dem këram ñu toog gannaaw amul jot moom mu ci daara ñuy toog defar noor programme daawa bi suñ paree buñ koy exécuter lim ci mën a exécuter ñu ànd exécuter ko
ndax ñàkk jotam ak daara ji ko jël loolu moo jiitu ma dem Jordanie bi ma ñibbi seetam sax Njogu Mbàkke Samb bu Jurbel nekk ki jiite commission daawa ak formation ma nekk adjoint jamaa bi am na lu ñu tuddee toujours structure des cadres actuellement ñu ngi ko tuddee plateforme des cadres ki ko jiite muy docteur Ibrahima Lo mos naa cee topp ba pare 2012 biñ génnee ci congrès al amir moo fattish inspecteur Sëñ Baabu nekk amir ma nekk premier adjoint premier vice amir chargé de la formation ma yor li ñu tuddee formation mooy membre yi seen continuer defaroo jàngat loolu waaw buñ jógee foofu nag 2017 après lañu ma def ci congrès 2017 amir ñu am 5 ans yi jeex congrès 2022 tam ñu jaddadu li ahdan bee salaat mbir yi tànnaan ma comme amiru jamaat Ibaadu Rahmaan kon jéem naa tënk sama relation ak jamaat Ibaadu Rahmaan damay faral di wax ne association islamique yi fi nekk bu dee Falaax la bu dee jamaat Ibaadu Rahmaan la ñoom ñoo fi jiitu bu dee ICM la jàngewuma ci seen école déedéet jàngewuma ci seen école donte jamaa bi laa amee bac waaye candidat libre la woon. candidat libre d'accord. waaw candidat libre la woon. dëgg la ma may bac seen loxo génn ci parce que mag ñi fi nekkoon sa Malick tudd naa ko sa Abdou Karim Gueye sa Alioune Gueye jàng naa ci ñoom lu bëri loo xam ne bi ma duggee examen ba yomb na ci man. alhamdulilah. waaw kon daal yaakaar naa mën nañoo wax ji mën naa ferenk laay foofu. alhamdulilah ci jamaa bi. barakallah am na solo. barakallah xam naa ba tey bala ñoo jeexal lu jëm ci jamaa bi ay yëngutoon ak yi nga xamante ni ay da ko def comme ay réalisation ak i bëgg-bëgg yoo xamante ni xëy na ñu bëgg a def ci kanam la bëgg ko taxawal ci anam ko tënku rek incha allah. waaw sëñ Basiru boo bëggee tënku it léeg-léeg day jafe li ma gën a bañ mooy waxtaan ci sama bopp day def loo nga ma ko te yëguma ko sax parce que daa ubbi bunt bi rek man ma ko di wax wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa kon nit ñi seetaan sëriñ ñi moom waxtaan la sama bopp du lu ma bëgg waaw bu dee jamaat Ibaadu Rahmaan waxtaan ci yomb na yombul dañ ciy njëkk leeral mooy ñi ko taxawal mbooloo mi ñi ko sos ñi ci ëpp ñu xam lañ woon ci mbooloo ma ñu doon tudde ICM Union culturelle musulmane am na mbooloo moo xam ne dafa nekkoon ci Afrique occidentale française yëpp daan participer ñoom ci xeex ngir réew yi am indépendance boobu Sénégal amee indépendance gannaaw réew mu ne dafa dem ak boppam réew mu ne ña fa nekk bokk ci ICM continuer ne fa am na góor gu ñu doon wax Jawhar Njaay góor gi Jawhar Njaay dëkkoon Géejawaay ICM moom lañ jëlee woon Sénégal ñoom yóbbu ko Haute-Volta Côte d'Ivoire Burkina Faso ñu bëri tey Burkina ñuy wax ci turu l'islam nekk sax ay mag ay taalibeem lañ mu def fa liggéey bu mucc ayib pour wax ne loolu moo doon ICM bu ko defee nag mbooloo mu ne day màgg di ami problème di ami difficulté ICM dem na ab diir am ñoo xam ne dañoo déposé seen démission collective bind liste wax ne démission ne joxe ñi ci ëpp ñu ngi woon section bi nekkoon Thiès loolu nag yàgg na am wutee gis-gis ak direction bi ak ni ñuy doxalee moo ko waraloon léeg-léeg nit ki ngeen ànd ba ci yàgg dooteen leen mën a def bu boobaa tàggoo rek moo fi sus jëkkër ak jabar sax ak ni ñu tàmbalee yëpp dañuy dem tàggoo am waaye na nekk
tàggoo bu rafet. mbooloo mi juddu 78 ci benn congrès bu amoon fii Thiès ci mairie bi lu mat 200 personnes fekkee ko ci ay intellectuels ñi ci ëpp moo xam ci français la wala ci arabe ba début 79 ñu am seen récépissé ñu jot ko. boobu Jean Collin moo fi nekk comme ministre de l'intérieur ci jamonoy Abdou Diouf. ñu continuer waaye li am solo mooy mbooloo mi njëkk ñu koy sos tante nañu bañ a créer mbooloo ndax jàpp nañ ne jullit yi niñ xaajale ko tey boo fi sosee am mbooloo tam da ngay yokk xaaj bi. ñu jéem dugg ci ay mbooloo yi fi nekk gannaaw génn nañ ICM dañ seet meneen mbooloo mu jegewante ñu dugg ci bokk na ci mbooloo ñu bëggoon a dugg Alfalaah xaajam ñoom seen ab liggéey lu yàgg Colobane Gueye Oustaz Baba ak Moustapha Wane bokkoon nañ ci ñi doon gérer école bi alors yàlla atte Falah amoon nañ ngànt ci recevoir leen 200 personnes xëy na damay dugg sa association ci ñëpp di ay cadre léeg-léeg mën naa téye xel soo ci maîtriser ñeneen ñi mën nga leen bañ a xam loolu moo tax ñaari mbooloo yi nekkul benn léeg-léeg nga dégg ku ne affaire bakkan la rek ku ne daa bëgg njiir rek fekk di rek ngant lu amoon ba ay nit dugg si ci sax ñaan leen ne dañuy leen di ñaan rek léegi ñëw bi ngeen bëggoon ñëw dañ pour mbooloo mi bañ a tas ngir yàlla bu leen ñëw jéem nañ fi tànte tam jëflante ak Oustaz Ahmed Dieye ma la ci kaw wax association bu ñu amoon mu amoon récépissé pour ñu jël récépissé boobu liggéey ci waaye loolee yàlla def bañ demee antuwut lan moo fi ses taxawal am mbooloo pour ñu taxawal ko tam def nañ ay coono yu bari coono yi mooy diisoo ak waa Sénégal surtout ñu tuddee mag ñi kër sëriñ si waaye tam def seen istixaara ndax loolu la ñu lislam sant istixaara ak istishaara bokk na ci ñi diisool ci mag ñi ci Abdoulaye Mbacké rahimahullahu taala xam ne Tuubaa beleel lañ ko fekk biñ ko waxee liñ nar ba pare ak objectif yiñ ci am ci taxawal mbooloo mi ak yenn yu rafet diñ ci am dafa bëgg ba génne xaalis teg seen loxo ñu ko déet mu ne da ngeen maa woo ci loo xam ne bu ngeen ci commencé wax man dama ci bëgg commencé jëf moo tax dañuy faral di wax ne moo njëkk a def alalam ci Jamaatu Rahmaan bokk na ci ñi ñu demoon waxtaan ak ñoom sëñ Ali Touré Fass Touré daf leen ni bind leen ma maay seen premier membre ci mag xam nga moom góor gu bëggoon sunna la bokk nañ ci ñi ci diisool Cheikh Abdoul Aziz Dabakh rahimahullahu taala bu ñu waxee ba pare def na leen lii ngeen wax ne moom ngeen bëgg a taxawal muy am mbooloom lislaam ak lii ngeen bëgg a liggéey man damaa amoon ay idées yu ma bindoon yoo xam ne sorewul lii ngeen wax santaane ñu ubbi ak gaalam génnee loola jox leen bañoon nañ sax waaye am na luñ ci jot lañ ci jot 85% ci statut bu Jamaatu Rahmaan ci la Cheikh Abdoul Aziz Dabakh bindoon la xam nga booy defar association dama ñu di statut su paree mu am règlement intérieur statut ba lii maa ngi ko déggee ci Oustaz Sidi Ghali Lo xam ne mooy deuxième amiru jamaa bi nekk fii ci Thiès di dund ma ko wax ci benn émission xaw ma ko woon ak itam taaleen yi xamatoon boobu xanaa te na Muntaga moo fi nekk sant nañu ak moom yeneen kër yi ci des aussi dañu continuer di jokkoo ak ñoom ci beneen anam même bu fekkee ne jawla boobu noonu tournée bi ñu defoon pour sos mbooloo mi même bu dajuloon Serigne Sénégal rek Serigne Sénégal surtout ñun Saalum dañu bëri ay Serigne yu ne ni xamul waaye daal fexe nañ ba dem nañ ci ñu bëri alhamdulillah
loolu mooy istishaara bi kon ñi ñu waxoon ne dañoo bëgg a taxawal mbooloo am lislaam wax leen objectif yi mbooloo mi amul kenn ku ci opposé woon te ba ñuy demee nëbbuñ leen dara ndax kuy sàkku nit ki nga jël xalaatam doo ko nëbb boo ko nëbbee du la jox leen nit yi moom ñu ko ni seen istixaara ba yàlla def ñu taxawal mbooloo mi tur wi sax yombuloon ndax dañoo bëggoon tur amul couleur amul benn couleur amul benn cafka amul benn xet bëgguñ mu taq dara ak lislaam rek la so Alioune Diouf rahimahullahu taala bokkoon ci magi ñooña ci seeni mag ci jamono jooju jàngal ñenn ñu bari ci ñoom ñu doon def réunion ci saalam fa la tur wi génnee mu ne gannaaw baatu Ibaadu Rahmaan ñëw na ci Sénégal te ñoo jël mbooloo mi tuddee ko Ibaadu Rahmaan ñëw na ci alquran afan maanaam Sénégal baatu Ibaadu Rahmaan ñëw na ci alquran te ñoo jël Ibaadu Rahmaan ñu tuddee ko suñu association bi mu yokku ci ne baatu jamaa ñëw nañ ci sunna yadullahi maal jamaa kon nañ tuddee mbooloo mi jamaat Ibaadu Rahmaan nit ñi rafetlu ko alors ñu defar seeni statut seeni texte seeni congrès dem déposé seeni dossier ba am seen récépissé commencé liggéey lii mooy juddug mbooloo mi ci diggante bi nag mbooleen bi mu juddoo dafa am ñaari dossier yu tàng yu mu teg ci kanamam dossier yi bokkoon na ci li tax sëriñ si bëgg mbooloo mi judd mooy dossier wu wahdatul muslimin benn ak jullit yi loolu bokkoon na ci li taxoon sëriñ si xeme mbooloo mi judd Cheikh Abdou Aziz Dabakh moo seen wax ci benn jataay ne benn ak jullit yi de man Abdou moo ko woote woon xam ngeen ay waxam bu ngeen koy déglu dañuy dafa am fuñ may féetale ba keneen woote ñu am fuñ ko féetale mais yéen bu ngeen ko woote nit ñi nañ ko nangul loolu moo tax ba léegi nga gis seen diggante kër sëriñ si di dem ak ñëw du dem ak taalibe ak sëriñ waaye dem ak jullit ak mbokkam dem ak mission l'islam la waaw dem ci gàmmu yi ak dégg nga màggali feeñ ci cérémonie officielle yi bu fa ab taabaroon feeñee ñu bokk ñi fay jël kàddu buñ leen ko joxee ndax départ ba moo ko waral muy dossier wahdatul muslimin nu ñuy def ba jullit yi ànd nu ñuy def bañ bennoo nu ñuy def ba jegewante nu ñuy def ba kàmb yi nekk seen kanam ñu suul ci luñ mën a suul nu ñuy def ba supporté wante nu ñuy def ba yaatuwante dënn nu ñuy def bay jàppalante dossier boobu moo tax mu tuddee ko dossier bu tàng ba léegi dafa tàng ku ci jóg pour dox ci xeer yi ngay sànni mooy ëpp foofu fleur yi ngay sànni ndax d'abord sa intention rek faw ñu jëm ko interpréter sa yéene rek faw ñu ne lii tax koo jóg léegi na ko tax a jóg moo xam ña ngay tàllal loxo la moo xam ña taxaw di seetaan moo tax mu tuddee ko dossier bu tàng beneen bi mooy dossier wu changement wu njàngum Sénégal ñaari système ñoo fi nekkoon bi tubaab bi indi nga xam ne diine moom yoonu nekku ci soxla woo ko du ko tudd diine du ko taas boole ko ci mbir yi ak njàngu mag ñi nga xam ne mooy jàngale fiqh jàngale alquran du moins day tàmbale pare jàngale fiqh jàngale làkku arab jàngale xam-xam yi ci aju usulul fiqh ak mantiq ak arud ak bayaan ak balaax ak dégg nga yéen ilmul falak sax dañ koy jàngale ak li jëm ci ulumul Quran comme ilmu dabt wa rasm yooyu yëpp dañ koy jàngale waaye su nit ki su paree ni réew mi doxee moom loxoom dañ ko ciy seet bokk ci biñ xalaatee ñu ne dañoo bëgg ñu ne li fi ne ci njàng mi ñu ngi ko tuddee inchitariya maanaam école bii nii ñuy formé ñun ci daara yi
genn wàllu nit lay génnee du mat na du mat nit ndax liñ ko bëgg mu doxal ci àdduna du ko ëtt yooyu jumtuwaay yi amu ko kële génne ci école tubaab bi moom itam genn wàllu nit la àdduna képp la xam ñu ci bëri sax léegi la waaye bu njëkk yoonam ci diine ak tubaab lay doon copie conforme ñu ne kon nañ créé benn système d'enseignement boo xam ne nit ki dañ koy jàngal diineem jàngal ko àddunaam mu mën a mat ba bu subaa bu taxawee nekk jullit boo xam àdduna xam diine ci lañ créé en 78 njëkk ñu am récépissé école bii ñu tuddee Bilaadul Rabaax fii ci Thiès nga xam ne siège social la Jamaat Ibadu Rahmaan ba léegi foofu la nekk école boobu commencé di fonctionner ba tey mooy première tentative wala expérience ci li ñu tuddee franco-arabe bu normal nga xam ne xale yi bu ñu àggee CM2 dañ daan def certificat arabe def certificat français def entrée en sixième ñenn ñi def sax collège franco-arabe muy ñeenti examen ci benn at ñu daan ci réussir di ci am 100%. alors loolu waral Sénégal bi mu toogee ba gis ne taux de scolarité bi nañ ko yokk daa xëcc njàng moomu loolu sotti ko ci boolam ndax am nay résultat te mu ngi génne lu mel ni la ñuy génne fab système boobu mujj dugal ko ci système bi ba fi mu ne franco-arabe yi bokk ci système bi yaa ngi wax réalisation yi loolu ci la bokk li ñu réalisé ci njàng ci la bokk li ñu réalisé ci julliti Sénégal jéem a jege ànd sakk kàmb yu tuuti benn réalisation la boo xam ne mënuñ koo mesurer mais ci la bokk même discours islamique bi moo xam ci terrain bi la wala ci kër sëriñ si la sax mën nga ko dugal ci réalisation ku njëkk da nga gis koo xam ne bu toogee lu ne lay wax yow yaa ma gën a xam ne lu ne lay wax waaye léegi kuy wax ku ne faw nga argumenté li ngay wax ci qaala Allaahu qaala Rasulullah maanaam diine ji tegatul ci ay sentiment ak wax lu la neex te loolu doo ko wax kenn benn waaye dama koy tooñ ma dem ci benn jàkk boo xam ne ci loxool ñenn la ne ci Sénégal ci ab kuréelu diine waaye ji def xutba goo xam ne ci xuququl insaan yi te les droits humains droits de l'homme dama wax ne xutba ga mënuma ko ci rafet ak baax ak jub bi mu paree moo woo kenn di ko tooñ mu ne ko waaw yéen ci xutba kañ ngeen commencé mu ne ma yéen ibaab yi yéen a ko def ñu gis ne baax na rek ñu def ko loolu ay réalisation la bu dee ci ay institution am nañ fi ay école bilaad bi ma waxoon mu ngi fi bu dee Thiès Cheikh Omar mu ngi fi El Hadj Omar Tall ñaari école yoo xam ne bii Cheikh Omar la suñ première école Cheikh Omar Fouti la tudd am na beneen bu mu dendal El Hadj Omar lañ ko tudd ñaari école yi jàkkaarloo yëpp bii arabe la bii franco arabe la nga xam ne centre la bu am ñaari école am nañu école bi ma doon wax Sébikotane ak Noor mu nga fa ak Noor excellence am nañu ñetti école Dakar benn bu nekk Tëngéej Daawa ak bu nekk Diamaguène Ben Yacine ak école bi ñu tuddee Imam Malik ibn Anas borom njër mi ci centre bu mag bu tudd Imam Ali Habiballah Diouf mooy premier amir bi donc école yu bari centre la ànd bi daal centre la nga xam day am école am minimum juma El Hadj Omar centre la mais ñaari école am juma Sébikotane centre la am na école am juma Ben Yacine centre la am na école am juma dégg nga Ali Habiballah Diouf centre la am na école am juma école moo tudd Imam Malik ibn Anas borom njër mi Abdullah Ben Yacine moom itam école bi dafa ànd ak juma am nañ Kaolack centre moo tudd Maba Jaxu Imam Maba Jaxu Ba mu ànd ak école am nañ centre fële Ziguinchor tuddee ko Thierno Ibrahima Diallo ñu xam ko Thierno Marsasou mu doon kilifa diine gu dëkk foofu fu dëkk bu ndaw ñu tuddee Mandina soriwul Ziguinchor moom itam am nañ fa école donc am nañ ay réalisation ay école li ci ëpp ci école yi franco-arabe la ndax loolu mooy li jamaa bi théorisé woon te gis nañ meññeet bi ndax fi mu ne ñu bëri seen franco-arabe yi ñoo gën a rafet foofu Jamaat Ibadu Rahmaan ñoo gën a dëppoo ak jamono waaye li am solo mooy man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi al-qiyamati ku xàll yoon bu baax dangay am tiyaaba
am tiyaabay képp ku ko jëfee ba bés penc nga yaakaar tiyaabay franco arabe yi fi nekk yëpp ñu am ci. am na sax yoo xam ne am na ñëw jël expérience yóbbu ko Mauritanie am na ñu ko jël yóbbu ko Niger Côte d'Ivoire ñoom itam noonu. kon loolu bokk na ci réalisation yi Sénégal jigéen ju fi muur. ñu ne la ibaadu xam nga lu ko waral. njëkk jamaatu barahama laa ci juddu la ñoom Oustaz Malick Ndiaye sa Alioune Diouf ak sa Alioune Dieng ñoom ñooñu noonu jël seeni soxna dem def benn colonie Canaba colonie boobu moo jiitu juddu jamaa bi. waxtaan ak jigéen ñi wax leen luy muuraay jàng leen ay ak hadis ci ñëw firil leen ko wax leen saxaabiyaat yi saxaaba yu jigéen ñi bi ay muuraay wàccee nuñ ko gisee wan leen ne lii du aaday arab yi xamuñ woon lii seen col nii la meloon seen xol noonu ñu d'accord ci commencé muur liggéey boobu nag ak sellal googu yàlla du ko neenal. waaw moo tax damay wax ne daa am liñ ci war a bind ngir ëllëg dafa bëri. dafa bëri dëgg la fekkoon nañ fi muuraay ndax kër sëriñ si ñu bëri dañ daan muuru waaw am na ñoo xam ne sax dañ doon génn ba leen nit di ci sax far comme ni ngeen ko xamee. donc loolu bokk na ci réalisation yi alors centre yi jàkk yi seen participation ci daawa beeg jàngaleeg yooyu yëpp. mi ngi ci biir mi ngi fi waaw mi ngi fi waaw waaw xam nga ku créé école créé nga li ñu tuddee ay emploi effectivement effectif boo xam ne dañ leen di jël ci ay jàngalekat ñu ñëw di jàngale lu néew ne mat nañ 200 personnes élèves yi fay jàngee ay salaire da nga fay génn kon secrétaire ya ngay am comptable yi ngay jël docteur yi ngay jël gardien yi ngay jël waaw chauffeur yi ngay jël donc participer na ci développement économique bu Sénégal ni mu participer ci njàngale mi waaw ci wàllu social aussi dañ ci liggéey lu bari am nañ ay dispensaire nañ benn bu nekk Louga am nañ bu nekk Yëmbal fàtte naa centre Louga bi sax man Bamba la tudd jumaa ji tudd Masjidu Rahman am nañ fa dispensaire boo xam ne am nay këyit am nañ Mbuur gi dispensaire am ay këyit am nañ Yëmbal dispensaire boobu centre médico social si Ahmad Bamba la tudd alors bu nekk Yëmbal mu itam am nay këyit mu ngi liggéey am na yeneen yu ñu am sax waaye ñu ngi xaar këyit yi ma waxaat ko ministère yor wàllu santé ñun ñoo la ñuy jàppale génneel këyit yi ñu mën a liggéey dispensaire bi tabax nañ ko ba équipé ko mais mënagul a def liggéeyam ndax amagul këyit di génnagul waaw déposé nañ nag di yaakaar waaw mais këyit di génnagul léeg-léeg da ngay jàpp ne ay galgala ci dugg wutuñ ci tus jàppale ci faj nit ñi te def ko muy lu social loolu la rek leneen waaw booleeg nag ndimbal yi nga xam ne dañ koy defal nit ñi léeg-léeg ci suñuy poos lay génne ak poosu sénégalais ndax liggéeyal yàlla moom kenn moomu ko koo ci woo mu gëm ne bu ci ñëwee dina ci am yàlla da ciy def waaw côté social boobu itam ñu ngi ci suñu kéem talaayu kàttan am nañ ci ay réalisation am na ci ay nit yoo xam ne génne nga leen ci ak ndóol wala génne leen ci situation wala ñu faj leen ci ay feebar yooyu yeneen rapport spécial alors ci lay génn barakallah fikum alhamdulilah jazakumullahu xayran loolu am na solo xam naa ñu ngi ci daanaka ci minute yu mujj yi ñu jeexale ba tey ci jamaa bi rek laaj bu mujj bi ci côté boobu mooy relation ak yeneen association islamique yi nekk ci macha allah xëy na am nga loo ci junj sax ci biir waxtaan mooy bourse yi nga doon junj xam dañ ko séddale diggante étudiants yi jamaa bi ak xarala ko waaw kay jazakumullahu xayran relation yi moom ak Sénégalais yëpp dañ jàpp ne relation yu baax la donte bëgg nañ mu gën a baax tudd naa kër diine yi tudd naa ci sama biir waxtaan alors mënoon naa ci jox sax ay détails yu gën a yaatu mën naa am yeneen détail bu dee su lu jëm ci laaj bi ci diggante jamaat ak association islamique yi gën a mag Sénégal ci li ma xam mooy Falaax ci yi fi mag la bokk ci ay at waaye ji fi gën a rëy la bokk gën a yaatu relation yu rafet lañ am ak moom wax naa ba jamaa bi di naroon judd membre mi Falaax lañ bëggoon a seey
mais loolu yàlla dogalu ko yaqdi laa amran kaana maf'uulan ma waxaat ne du bëgg njiit du bëgg beru ay gàllankoor yu taxoon ba ñële mënuñu leen recevoir pour ñu ñëw nekk si ay membre loolu génération yi xam ko dafa am solo sinon da ngay toog fii di àcc ay nit wutu yàlla pour juger leen waaw juger xol yi fekk da nga xamul lu mu demee moo tax xale dama leen wax toujours bu ngeen gisee dara laajte leen rek wala te buñ la expliqué mu jeex nga xam lan la rek ñu avancé waaw kon loolu kenn du ci tuumal Jamaatul Rahmaan comme kenn du ci tuumal Falah mais dañ koy jàppal ngànt ndax am na lu taxoon te ku la ko expliqué woon mën naa am duñ ko mën a wax fii après day leer ci nit ñi waaw bi ci des tam relation yu baax lañ am ak ñoom boobu ba léegi relation nag mu ngi mel diplomatie day am mat de jës léeg-léeg mu gën a xóot léeg-léeg mu wàññeeku waaw selon situation bu ñu toll léeg-léeg sax day dépendre ci kiy jiite léeg-léeg ci lay dépendre ndax mën naa am na lu mu gën a jox bopp wala ku mu gën a jox bopp nit la rek mais relation yu mosul dagg dafa mos a baax waaw Daarul Istiqaama moom itam relation yu baax lañ am tudd naa fi ne depuis année scolaire 2007 2008 ba léegi maa ngi jàngale école ba vendredi bii weesu de ba ko jiitu am na inauguration bu ñu doon def fële ci Ñàkkorab benn centre maa nga fa nan ma wax ci tur association yi docteur Serigne Ilimane mi ko jiitu macha allah sunu ak la sunu xarit la sunu lépp la waaw moom macha allah bu ko defee membre yi ci nekk yëpp noonu lañ mel ak ñun waaw lañ mel ak ñun relation yu baax lañu am lu ñu am dañu ci boole organiser boole ñu ci ñu am ñu boole leen ci loolu moo gën a rafet ba pare dafa am cadre bu ñu boole tansiqatul jamiyaat wal xarakaat al islami fi Sénégal loolu lañ ko tuddee CAMIS coordination des mouvements et associations islamiques au Sénégal mën naa ne depuis mu judd ba léegi Jamaatul Rahmaan moo koy jiite Amir Ba boo ko doon jiite 1 an yooyu mu nekkatul amir ne yàlla yokk ko wér ak fan wu gudd ndax ak magem tuuti ak wéradim mu ñëwee ba léegi tam mën lañ bàyyi ba kon ne di jiite CAMIS léeg-léeg ngeen gis am déclaration bu ñu génnee yu bëri ci réew mi dañu toog waxtaane ko risil waxda muy tajamul islami yi nga xam ne Sas Maxtaar Kebe moo ko jiite moom itam relation yu baax lañ am wax dëgg yàlla Maxtaar lu bëri ci ne diine ji doxee ci Sénégal ak lu bëri ci ni réew mi doxee yàlla day àtte même buñ ci jokkoowul ci téléphone wala ñu toog waxtaan ci ñoo ciy bokk position maag moom buñ lu bëri lu xew daf may woo Cheikh Abdallah ko waaw Cheikh Maxtaar ñu bokk waxtaan diisoo ci am mbir kon foofu itam relation yu am solo alors lañu borom bi subhanahu wa taala boole kon association yi daal ay doomi ndey lañ ak Jamaatul Rahmaan baa ji jenn la mooy Alxuraan ak Sunna ay doomi ndey lañ takaamul moo am seen diggante complémentarité waaw complémentarité léeg-léeg Oustaz Malick Ndiaye fa ma tudd ko léeg-léeg ñun xale yi dañ ko daan attaqué wax ko ne Jamaatul Rahmaan dañ koy sànni xeer di wax ne mbooloo mu amul daara mu ne bu leen ma fonto daara Sénégal manqué wu fi bu bëgg a jàng demal kokki maa ngi dem xel ko ñun am na leneen loo xam ne moom lañ jox bopp maanaam boobu ñoom seen itte mooy nañ taxawal franco parce que jamaa bi ni muy liggéey da ko tuddee musaahama participation. kon ñëwoon di sos dara mais day. jàppul ne terrain bi sax moom kenn mënu ko fees. état bi sax ay école am attunu ko mu ngi direeku. su ko defee nag boo bëggee jamaa bi fu ne mu féetee fa du dem. moo taxoon dañ gis ne moom ñoom dañoo gisoon ne nañ bàyyi daara wala membre bu bëgg wax nañu ko ku ci bëgg sos daara ci sa bopp dangaa nga taxawal daara moo tax suñuy membre yu bëri macha allah. am nañ ay daara su ma leen tuddoon nga xam leen ndax yaa ngi ci daara ji am na ñoo xam ne xam nga leen bu baax a baax a baax ñu ay membre Jamaatul Rahmaan comme ni nga xamee ne kër yi fi nekk yëpp ña fa nekk ñu bëri doon nañ daara du loolu waaye sëriñ bi ci boppam mën naa am boo demoon da ko ànd sa daara toogut fenn di jàngale waaye moo njabooti ñëpp ci loolu la ñu orienté woon moo tax ñu bëri sos ay daara macha allah alors di ci liggéey
loolu mu ngi ci ak itam lu mel ni njàngale mi kokki Jamaatu Rahmaan day jàppalante ak ñoom ci lu bëri Oustaz Malick Ndiaye léegi gan daf fay dem toog fa daara kokki bu ñëwee moom la Jamaat Saxiir di bàyyi daara ñi mooy jiite mooy waxtaan ak nit ñi ci lislaam fekk ba mu fay jógee waaw bu amee lu mu nar a jàngale moo koy jàngale nekkoon xaritam lool waaw kon loolu kooku itam mën nañu wax ne dafa taxawaayu association ndax léegi sax am nañu association les ressortissants daara kooku ñëw nañ fii toog fii ziyaare si ma macha allah yal na yàlla fay leen ci seen njiitu secrétaire général ci école yi aussi Jamaatu Rahmaan benn école arabe la am bu dem ba terminal muy El Hadj Omar Tall bi nekk Thiès léeg-léeg ñu sànni ko xeer wax ne wala moom du jàngale l'islam pur et franco arabe nga xam ne xale yi tuuti la ñuy mos ci l'islam ji du dëgër bu subaa kan mooy yor diine ji daf ñu naan ne ku ci bëgg jàng demal ci école falaye nga jàngi ji fa maanaam seen gis-gis nekkul ne nañu aakimoo teere bi yor njàng ak njàngale am na ñeneen ñu fi ne nga xam ne bu ñuy décidé dañu gis ne waaw fala am na école fii am na fii école kon suñu membre yi wala population bi ku ci bëgg a jàng école arabe pure da nga mën a dem foofa sëñ Murtala am na fii école sëñ Cheikh Mbacke am na fii école diw am na fii école dañ dem foofa li am solo mooy nga jàng ak waaw ñuy jéewuñu mais ñoom nañ def leneen keneen def leen moo tax complémentarité moo nekk seen diggante mottali wante waaw ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp mais Cheikh Ousmane Galadio Ka moom sama mbokk la sama xarit la macha allah ma jiite Alfala waaw di nuyu docteur Mohamed Ahmed Lo di nuyu Oustaz Makhtar Kébé macha allah jazawallahu xayran di nuyu waa Rihab Oustaz Alioune Tine association yi alors bëri na di nuyu sunu mag Oustaz Ahmed Dame Ndiaye nga xam ne moo jiite Rabitul A'immati wa Du'a di nuyu association imam yi nekk Sénégal yëpp ñoom ñoom ay association lañu kenn ku ne am na foo féete waaye jàppalante moo nekk di nuyu waa Jamra incha allahu taala di nuyu waa ànd sàmm jikko yi kenn ku ne xoolal dafa mel ni garab gi benn bànqaas wala quelque bànqaas nga ci téye du ci liggéey nit ñi dañ la ciy jàppale mu jeex ñu mottali waan alhamdulilah jërëjëf barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran xam naa ñu joxe na nga joxe sa kàddu bu mujj leer laale loo xamante ne xëy na laaj yi àggu ci voilà waaw kay sëñ Basiru kàddu gu mujj de mooy sant leen rek gërëm leen ndax lii occasion la boo xam ne mën nañ ci waxtaan yu bari ci kàddu gu mujj gi loo xam ne question yi àggu ci te ma koy faral di leeral lenn rek mooy Sénégal léeg-léeg nga dégg nit ñi la ñoom ay frères musulmans rek duñ ay frères musulmans mo suñu ko doon bañ juddoo ba léegi léeg-léeg ñu ne la ñoom dem nañ Tuubaa màggali léegi ay murid lañ duñu ay murid sëñ bi sax xam na leen bu doon compter taalibe du ci boole mbaa Jamaatu Rahmaan waaye ay mbokki jullitam lañ yu baax mu nekk ko baax ñuy jàppalante ci teere bi lislaam lañ mën a jàppalante léegi ñu dem Tiwaawan tim tooli ne kër léeg-léeg am ñu wax ne ñoom waa tabliir lañu lu benn ku baax ku bind ci téereem wane ne ñoom Jamaat tabliir lañ bokk luñ Jamaat tabliir waaye dañuy dimbalante ak Jamaat tabliir biñ daan ñëw Sénégal Jamaatu Rahmaan même Harakatu Falaah dañu am ñu doon ànd ak waa tabliir dem di xool fi sabilillah dem ba Pakistan ay mbokki jullit lañ loolu dalay may nga jëfandiku jëriñu ci seen expérience ci wàllu daawa mais duñ tabliir waa tabliir buñ ñëwoon xool ñu ba jeexal dañ ne ñii duñ tabliir la ñuy wax waaw ni ñuy doxalee ak ñun ni ñuy doxalee alors du benn am na fi suñu dem wax jamono Xumayni ni ay chia lañ fekk boobu Xumayni dafa am position politique boo xam ne li feeñ mën nga cee far ak moom ci position yi muy jël diggante mag yenn réew yu mag yi mais ça ne signifie pas ne yow ab taalibeem nga waaw léeg-léeg am ñun yëpp ñoom ay wahabiste lañ ay salafiste lañ Arabie Saoudite moo leen di financé dara amu ci loolu daal su ma bëggee leeral loolu lay wax duñ ixwaan duñ tabliq yi duñ ay chia dégg nga amul benn ci tarixa yi boo xam ne fa lañ bokk dégg naa koy wax ne Jamaatu Rahmaan boo ci xasee bokk amoo droit bokk ci beneen association loolu ci tijaan bi lañ ko jëlee
parce que tarixa tijaan boo ci bokki amul droit bokk ci beneen tarixa du ma ko wax dara dama koy leeralal rek Jamaat Rahmaan dañoo amoon benn secrétaire général gaañu na rahimahullahu taala boo xam ne moom Abdou Diouf amoon nañu ay relation ba ñu nekkee xale mën naa am jàngandoo wala foandoo ak ku ñu doon wax Mantoulaye Diène nekkoon fii Thiès di responsable politique bu mag ñooñu gannaaw ay xaritam lañu ay am di jàmm lañu ñu bokkoon ak ndaw ñu fexe ba dugal ko ci PS te boobu mooy secrétaire général bu Jamaat Rahmaan nit ki ci dox bi muy dox bu fekkee association la ci changé ay texte ñu gisoon ne nag danger la moom mu dem ne fang PS ba pare nekk secrétaire général bu Jamaat Rahmaan te ban naam ba mu koy def tàggoo yoon ñu bind ci texte yi ne képp ku xas bokkati ci jamaa bi amoo droit bokk ci benn association boo xam ne dafa am dimension nationale wala internationale yamut foofu de lu dul nga am ndigalu direction bi ndax dafa am lu ñu tuddee maanaam tadaarubul masaalih ni ñu ko waxee ci tubaab conflit de compétence bañ loolu moo taxoon ñu dugal article boobu ci suñu règlement intérieur ñun am nañ ay membres yoo xam ne dafa am fu ñuy liggéey ñoo leen wax ne da ngeen di seen membre ngeen nekk Jamaat Rahmaan da ngeen koy bàyyi ngir ngeen mën a continuer liggéey fi bi ñu ñëwee ñu defal leen lettre bindal leen signé ne bokkatuñ ci jamaa bi parce que conflit de compétence seen liggéey ba mënul ànd ak nga nekk membre ci association boo xam ne dafa am dimension nationale wala internationale ci loolu weesoo am na ñu bari ñu fi nekk ñoo xam ne ñu ngi ci sunu association ba pare bokk ci yeneen association sax boobu sam par exemple Daaru Istiqaama la bokk depuis mu judd ba léegi direction bi ñu ko yëgee dañ ko encouragé sax Mansour Sam bi ngeen xam mu ngi ci association daara ji secrétaire général sa Aboubacar Faye bi ñu xam mu ngi ne fàng ci association des imams yor fa lu rëy ci organisation bi man mii maa ngi bokk ci association des imams et prédicateurs Amir Ahmad ci la bokk imam Mouhamed Lo mi jiite majlisul hukama conseil des sages responsable la ci ligue des imams et prédicateurs alors bu Sénégal ak ñeneen ab association ni muy organiser moo ko xam bu fekkee yàlla rek a tax ngay wax soo gisee loo xamul ci seeni texte laaj nga Sénégal du réew mu ñu nëbboo fii Sénégal du réew mu nit ñi di nëbboo réew mu nit ñi ne fàng lañ feeñ parce que nëbb ko ragal a koy def réew mi lu fi nit di ragal amu fi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf docteur macha allah yal na yàlla fay la yow dañuy kontaan bu baax a baax vraiment di rafetlu jotaay bi non seulement ni ñu ko nangulee waaye itam leeral yi nga xam te ne jox nañu ko ci seen jaar-jaar ak seen yëngutu ba ci ren jamaa bi nga xamante ni moom ngeen jiite mooy jamaatu Ibaadu Rahmaan xanaa di jeexale benn témoignage boo xamante ni gis naa ko mooy bi ñu njëkkee tasante fi man njëkkee gis ci jotaayu xam-xam la wala jotaayu formation bu ñu doon defal jàngalkat alxuraan karim yi nga xam ne daanaka sama classe ki doog a dugg ci wàllu jàngale ñoo ko tax a jóg bi ma la fa gisee dama yéemu lool xam ni wax dëgg yàlla sag yooyaf non seulement waaye tam sag bëgg xam-xam nga xamante ni daal day wane daal xam-xam daal loo ko gën a am gën cee sori di ko gën a bëgg ak ci gën a xir yal na yàlla suñu borom sàmm loolu te yàggal fi loolu te wéral la te nangu la sab liggéey te nangu mboolem borom xam-xam yi nga xamante ni ci waar bi nga nekk ci lañ nekk ngay bay fii ñoom tam ñuy bay fekk des ñaan yàlla suñu borom nangul ñu defal na li nga xamante ni bi moo di tawfiq xam te saxal ñu ci lislaam kon mbokk yi nga xamante ni ngeen doon topp ci chaîne bi Layenth Biir TV ci émission bu am solo bii di xam sa mbokk tey nag xanaa xam sa waajur lay doon ndax suñu bàyyi leen toogu loon tey kenn ci maji daawa bi docteur Abdoulaye Lam yàlla ko yàlla suñu borom sàmm kon foofu la ñu jamono jotaay bi di leen jox di daje ba beneen yoon incha allahu taala waaleykum salaam wa rahmatullah